de. wallaay ndeysaan. Moustapha Gueye Papa Kane. wallaay ndeysaan. waaye sa xel dem ci Khadim Ndiaye Moustapha Gueye. wallaay ndeysaan tey keroog Demba Diop. ndeysaan tey sa xel dem ci Coly Faye ak ki nga xam mooy Ada Fass. ndeysaan. tey fii ci arène nationale ndeysaan. muy combat bu rëy. muy combat bu rëy. xanaa loo gàtt bu dégg sa xel war naa dem ci Abdourahmane Ndiaye Fala nga dëgg-dëgg Modou Kane caaro yi nga xam ne moo jur Papa Kane di maam ci rëg-rëg ñu ngay léew too xale yaa ngi noonu le Ada teq na ko daw jël ko dañuy jàppante rek bàyyante Coly Faye 2 Ada Fass Coly Faye dóor na coup bu dal Coly Faye dóor na coup bu dal Coly dóor na ko ébrikil ñoom ñaar ñëpp ku nekk client nga am waaw wax nga dëgg de ébrikil bi mën naa kawe bu Ada Fass wàccee musiba mën naa am waaye Coly Faye 2 ndaanaan la mën naa bëre ñoom ñaar ñëpp a tey Coly Faye ay combat am na Ada Fass jël na jël ko Ada Fass jël na ko oh Ada Fass daan na Coly Faye 2